salaamaaleykum dal leen ay jàmm ci DZR sàccu moto yi doon na benn phénomène boo xamante ne du moo ngi recrudescent bu bëree bëri la dernière en date dafa am benn moto boo xamante dañ koo sàcc fële sa Thiès alam bi ñu ko sàccee nag dana waa trop te it caméra de surveillance yi filmé nañ waa ji ñu procédé waaye du gën a yéeme ci mbir mi mooy waa ji fu mu lokkatee moto bi moo sori de 2 à 3 minutes waa ji jël na taam fexe génne moto bi ci diggante barigo bi ak miir bi comme ni nga ko gisee animal ni moto bi ab carton lañ ko nëpp nañu dem seetaani vidéo ngir mën see def ay jàngat mais balaa loolu nag ñun ñi ñaan ngeen abonné wu ngir like vidéo te ngeen partager ko sur ce mën nañ dem. comme nuñ ko gisee en image mbir mi nii la demee ko waa ji ko gis ak pexe bu muy def yëpp pour mën a jot moto bi tànn lu métti ko saa bi ñu mën a def bon mën nañ deviner peut-être propriétaire moto bi am fu muy gaare moto bi moo tax mu lax ko fii nii bañ kenn la jël ko waaye loolu terewul waa ji fexe na jaayante ba sàcc moto bi beneen bi moo di soo leen di gaare seen moto peu importe foo leen koy gaare da leen utiliser ay canard en U comme ça ngeen mën a cadenaser seen roue yi pour que moto bi bañ a mën a bouger mais su fekkee ne moto bi sax gars yi débloqué leen guidon bi buñ ko mën a fuus pour teg ko tànk mu dem loolu solution la beneen mesure bu ngeen mën a mettre en place mu ne da ngeen di utiliser ay puces GPS yu leen di mën a permettre ngeen di localiser seeni moto su fekkee ne gars yi dañ leen ko sàccal puce nag jig bi méttiwul te it neex naa lax si biir moto en quelques minutes mi ngeen xam exactement moto yi fu mu nekk vidéo bàyyi nii arrivera son terme ñu ngi ñaan na ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te ngeen partager ko sur ce ñuy woote suñ beneen jàngat sur DK Dakar